asalaamualeykum maa ngi leen di siyaare seen taalibe seen ndongo Seydina Jibril Kawsara moo amaat yéene dellu si ak yéen ci yóbbalu bés bi. soccu sopp nañu ko lool, ku ko mën nga di ko faral la def ngir dana bégloo yàlla di merloo seytaane, dana fàttali tuddug yàlla ci waxtu dee, dana taxa deeyaaleeg ngëm, dana bégloo ñaari malaaka yi taqoog yow saa su ne, dana wàññi mettitu dee, dana dolli wërsëg, dana dolli am xel, dana dolli am gis, dana taxa mën a wax, dana reesal aw ñam, dana dëgëral am siiñ, dana setal gémmiñ, dana rafetal kawar, dana taxa yéex a màggat, dana taxa yéex a màggat. ñoo ngi ko toxale nag ci téere buñ naan xuratul ayni. sëriñ Suhaybu Mbàkke yàlla na ko saa borom dolli ay leer wax ko fa. jërëjëfe sëriñ Tuubaa maam Cheikh Ibra